livre Gaston Production mbokk yi tey ñoo ngi fii ci Ngor dëkkub Lebu ñu fekk fi si xeeru Ngor le géant du Cap-Vert borom olympique de Ngor muy jàkkaarloog Yankaw Junior dimanche bi nga xamante bi nii moom la ñu dëgmal Ibra Diouf njiital Mbewaan Production tëgg ko bari na ay combat yu ci am combat spécial bi mooy drapeau ki nga xamante bi nii mooy buur géwél ci diggante xale bi nga xam mooy Sa Thiès 50 ak xale bi nga xam mooy Fils de Ngor olympique de Ngor maa lay nuyu baax di la siyaar. waaw maa lay fay Modou Anta ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim ñu ngi sant yàlla bu baax julli si yonente bi gërëm suñu ñaari waajur di wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass di nuyu adduna yëpp di nuyu Sénégal di nuyu Ngor gi nga xamante ne fi nga ñu fekk waaw di nuyu képp koo xamante ne yaa ñuy suivre rek waaw di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax yow tamit waaw di la siyaare bu baax a baax. ci loo nekk sama waaj. waaw maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax maa ngi sant bu baax waaw. da nga doon dorante wala da nga doon wala Fils de Ibo la mbëkk wala. non lii si contact gi la rek lii moom du dara quoi si contact gi la mooy loolu yaa ma gën a xam. mooy arrêt cadrage. waaw cadrage bi Siteu bu Ngor mooy loolu bu leerul rek moom la nag noonu la demee. yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi sant bu baax a baax. naka wàcce bi dimanche la. waaw jekk nañ di xaar bés incha allah. jekk nañ di xaar bés incha allah. adversaire bi lu leen boole. waaw làmb moo ñu boole nag. làmb moo ñu boole parce que xam nga làmb moom daa toll léegi foo xamante ne waaw boo bëreewul rek yaa ngi perte waaw te xam nga des fois da ngay bëgg nit mu lay bañ waaw te yow li ngay bañ mën nga koo bañ tey suba nga bëgg doo ko mën a am waaw ginnaaw ba làmb la ñu duñu fay ñuy liggéey ñu nekk ay naataango dañuy bëri rek après xool leneen incha allahu rabbi. seeti naa ko de wax na lu bëri sax. waaw dégg naa ko maa ngi dégg li muy wax yëpp mais man fi ñu toll ni si wax ji laa dem taxaw bàyyi ko si jëf ji instant yi nii mais bu jour ba dama dem taxaw si jëf ji bàyyi ko wax ji lu mu wax dinaa ko tontu waaw fi ñu toll ni lu mu wax dinaa ko tontu waaw ba jour ba mais su ma jëfee du ma tontu moom. léegi war naa jàkkaarloog xeeru Ngor nga xam ne bu nee roi des arènes la du ne lu tax ndax taay bi mu ne Ngor benn mbër la am. waaw mooy wérut rek daa wérut. nee na Ngor de benn mbër la am. non xam nga moom Yankaw moom day ñaan làmb xam nga moom mu ngi naan ay man maay ñaan làmb mais moom day ñaan làmb parce que moom tolut ni mbër melut ni mbër amut lu mbër amut mais man damaa mel ni mbër tol ni mbër am lu mbër amut. yaa ngi dégg moom nag bu ko neexee muy wax mën ngaa dëpp ay wax yaakaar ne teg nga ko si code fekk da nga koo dëpp li mu wax moomu ko maa ko moom man làmb damaa war a fay par force buñ doon génnee fukki mbër yi nga xamante ne taamu nañ si ñoom ñu nekk roi des arènes kenn du ma jéggi li ñuy wër si mbër mu ngi si man voilà kon moom na teey rek waaw na teey rek moo tax man la instant yi damay dem taxaw si wax ji lu mu wax ma tontu ko mais bu ñu yeggee sa jëf ja dinaa jëf te du ma tontu. pourtant nag wax naa ko ci xeex beeg yooyu noonu mu ne ma taxawal nee na nga dëggal sa bopp ma ne ko loolu sa kanalal say poste parce que musul daw. non daa am lu mu léere rek daa am lu mu léere li muy wax nii maanaam ñi ma doon bëral ñëpp loolu la ñuy wax. pourtant ay dóor la la dig de. waaw non loolu waaw mais xam nga loolu ay bataille psychologie la rek ñun duñu ay ngaaka. wallahi azim loolu bataille psychologie la Yankaw bëre bi muy ut sax du ko am. bëre bi muy ut sax du ko am lu mu def daanu maa xam man fuuf lam moo tëradi rek mais waru moon a bëre Yankaw. wallahi mi waagu fuuf Yankaw refee dara waagee dara refee njom koo layaa rek mi buroo ref njom fuuf ñëw daanu kese bu bëree daanu bu xeexee daanu lu leer laa la wax. ok lan moo tax nga ne bëre bi muy wut si du ko am kon ça veut dire da nga koo liir. non ndax mënul a bëre Yankaw mënul bëre wax jee fi ne rek c'est que nag. champion la nag. non làmb moo yomba teg nit champion. waa làmb ñoo gaaw a def mu nit champion mais dem na la Yankaw bu doon champion combat soog yi mu bëreel bëreeg ay ndaanaan bëreem feeñ Yankaw bëri na Kaaw Gourdin ana champion am foofu. waa dama ne ba muy bëreeg caatu daw defal ana champion ga ba muy bëree ak bébé guy gi barki Demba Ndiaye dóor ko ba bébé guy gi mënul gis ana champion ga man su ma la jekkoo du ma la moy mën nañ maa dàq def action mais maa leen dàq daan waaw ay wax ju leer laa la wax. bu ma la déggee kon moom daa dese ay finition ci biir géej. mënul finir te bëreem sax bariwul. kon lu am xabar waaw non day forcer te man du ma njool mu ñuy forcer man lépp a ngi fi dama ne la man nga maa xeeb bu ma solo yére mais bu ma summee ko ba dongali nga wax leneen lu bokkut ak li nga doon xalaat. waaw ba umpale woo xale bi nag toj na mbapat yi nag. wallaahi non fa la toj. non dem na ci mbapat yi. Koña 2 ko gën a dangereux fu ma jël Koña 2 la Koña 2 def si mbapat defu ko. voilà. maanaam xam nga la moo doy waar xëy na ñun dañoo dul nekkul di wàcc di compétir mais bari na ñuy compétir mënuñu ñu ëpp daaxuñ ñoo bëri ëpp ñu dara c'est que nag nit moom mën nga nekk lii nekk sa passion nga koy def continuer ko mu neex la mais ñun suñ doon dem di compétir fa ñu mën a naru mënu faa naru
Yankaw bu ñu bokkoon benn catégorie bu ñu ko bëree ñaari saison mën naa see jël drapeau yu mu dul jël barki alxuraan maa ko daax a bëri fuuf bokkuñu sax. kon li ma doon wax naa ko est-ce que umpale woo Xeeru Ngor mais yow est-ce que umpale woo ko yow. moom moo ma umpale Yankaw dama ko xam ba bi ma koy xam bëreegul arène Yankaw bi ñuy xamante bëreegul arène bëreeguma arène booy Dakar sax bëreegul arène. kon loolu yàgg na de. Modou Mbaye dama ko xam ba baax a baax a baax. wallaahi azim xam nga fa lañ njëkk a daje. xam nga fa lañ njëkk a daje. Iba Mar si terrain gazon bi. boobu benn association mu doon tëgg ay tournoi bëri na fa ak birigal bu Ngor. birigal birigal daan ko. booy Dakar teg xaalis moo birigal ñu mat sa niil loolu samay bët la woon. bu àgguñ sax arène ñun ñëpp. waaw maa fekkee nag bakken lay laaj. maa ngi ko koy wax mu koy miim mais dama ko xam ba baax a baax Yankaw Iba Mar daan na fa 3 fois avant muy daan samay bët la loolu waaw. yéen tamit bokkoon ngeen journée. moo daf ma yàgg bëgg a bëre ak man yow loolu leer na la yàgg na maa tëkku mais dam ne la mooy deuxième mbër bi ma mës a tëkku ki ma njëkkoon tëkku dootu ko dolli. Koña 2 moom ma topp nay at di ma tëkku dolliwu ko moom moo ma tëkkuwaat du ko dolli man li ma gën a bañ mool maa la man góor du ma ne maa la man ba ma poussé ma sa si miir bi dama la songee doo doy de te moom dama poussé ma sa si miir bi bëgguma woon a bëreex moom mais dama topp ay ati at fu mu dajee man ne man maa la lii. mais est-ce que amul fu mu ko teg tamit. wallaahi azim Yankaw amul fenn fu mu ko teg day wax nii rek day nax ay mbokam di nax ay supporteram. parce que bi nga daanee boo yëmbal mu daan réparé laaj na la. waaw laaj nit yomb na mais boobu noonu xëy na daa jotagul woon pour ñu war a bëre mais comme que fi ñu toll nii jot nañu war a bëre fay nañ ñu lu ñu jaral bés bi dimanche li lekk la tey la dimanche bu soobee yàlla bu ñu bëree par dinaa ne ko waxaatal li nga waxoon. waaye waxoon na ca dellu. wallaahi azim Yankaw bu arbitre bi sifflé billaay wallaahi bu arbitre bi sifflé boo taxawee dandasu woo demoo gauche demoo droite yooru woo barki Serigne Bamba morgo ba ngay finaan maa la gën a dof fuuf. moom kay na fanaan sappoor rek wala hôpital. ay sappoor sa seexuñu ko bu ma la mënee rey dama lay rey parce que da nga rëy làmmiñ yaa ngi topp dëkk bi di yuuxu rek naan ay sipiri wala sipiraal yow déggoo pulaar sa anda ko xaaltaa yo xeewu ko déjjuɗaa min nani fuuf yow booy Dakar ma dégg nga naan mo susa bone laamuta onon on ganda sa hol ko woni bone minen ɓuuri on wonde bone fuuf minen ko men bone booy nga naa ma ay nii booy tey leen rek lu ngeen laaka ñu delloo leen ko voilà moom day wax rek moom xam booy dak billaay wallaay booy Dakar sax xam na ne maa man Yankaw moom si boom xam na ne maa man Yankaw bu ñu yoroon ngemb jour bi barki alxuraan booy Dakar Yankaw njaxas gi ak sniper jeex jàmm ñoom ñëpp buñ ñëwee ñoom 5 ma daan leen ñoom ñëpp na ñëpp indi ngemba ma daan leen ñëpp maa man fuuf booy ay gàttaan ngeen NGB bi yëpp moo paree Lagros ñëw maa leen man Pam Ndoye kay nag Lagros kay kilifa kay yeggagoo fa xanaa Pam Ndoye NGB bi yëpp Lagros ak Pam Ndoye ak ñoom ñëpp nañ indaale ngemba waaw ñii dañoo weex yow ñii weexuñu décidé nga nag lu leer non dama waajal lu leer laa dama liggéey ba xam ne liggéey naa moom nag mu ngi réere mbir billaay wallaay taala Yankaw boo yaakaar ne am nga doole nax nga sa bopp maa lépp doole fuuf bu ñu yéegoon si balance nga xeeb sa bopp. mais est-ce que mën nañoo gis xeer bi doon bëreeg Paul bu daaru tout récemment ak xeer bi nga xam moo bëreeg gaaroo gaar ba ci Koña 2 est-ce que mën nañoo gis xeer boobu. yow boo xoolee xeer ay combat yi mujj man sama 6 combats yi mujj benn laa si perte mooy sama combat ak mbéy te dañ ko doon laam-laamee damaa yeewu si làmb léegi damaa xamoon li ma manqué dem uti ko ñëw xam nga la moo manqué woon doole. leneen li manqué woon mooy dama ëppaloon si làmb dama doon ñëw bëree maa la man te su ma téyee mbër mënumaa daan su ma téyee mbër mënumaa daan man su ma la cadré foo génne ngay xool mais doo xool foo defee dara damaa tiire ay leçons toog jàngataat sama bopp xam ne lii ma may lii ma may xañ ma bàyyi li may xañ di def li may may te yal na ma yàlla suturaal bés ba Yankaw su ma ko cadré fu mu génnee lay xool te bu mu la diiree du ma la moy bu mu la diiree du ma la moy non meruma ne dama ko bëgg a xamal rek parce que dafa yor làmmiñam di wax toog sa biir écurie gars yi wër la di yuuxu naan ay góor Maodo ari booy a wona hay fus a wona Maodo sax ko min ɓurma wonde Maodo fuuf voilà yow booy a anda hay hun a wona Baye Fall a wona dara minen ɓurma wonde Baye Fall fuuf aɗa wiya Baye Fall booy minen ko fof min nani booy voilà o ko njolo ni de njol ngoro ni booy o hula hay hunde bal alquran karim billaay wallaay dama ne la Ibra Diouf sax xamul li mu tëgg moom dafa woo dee ma ne bés bi da ko dépassé ma ne ko dépassé gu la sax waaw
da nga tëgg combat bu neex mais bu jour ba si biir géew bi ngay gën a xam ne combat bu neex nga tëgg na Yankaw dëggal boppam rek man li muy wax nii yëpp li may naqar rek mooy bu ñëwee jour ba def leneen di yooroog wala muy jéem a ñëw di bennal man loolu rek laay am mu naqari ma. nee na nag Bawol moom instant yi moom il est l'heure moom jot na nag. tubaab bi dañ ne y a jamais 2 sans 3 Bawol bu dee moom Yankaw ndaamal lañ nar a yaakaar nañ baxali xeer ñu ko daa bëre ñu ngi biir Bawol ëpp ko doole gën koo nekk ay mbër bu dee moom lañ yaakaar nañ baxali xeer Yankaw yi mënul ub làmb bu ko mënoon ub boobu ba léegi du fi nekk di daanu rek. te da ngaa ser gaal gi foofu. non seruma fa gaal gi làmb mu ñu boole damay bëre moom jàll man Bawol dama fa am ay soppe am fa ay xarit di fa dem barki alxuraan am fa ay nit yoo xam te ne dañ ma waaw non waaw mais am naa fa tamit ay soppe bu baax a baax am fa ay xarit di leen nuyu bu baax a baax di wax ne lii làmb la man a Yankaw la mais max Bawol amuñu benn problème max waa Bawol amuñu benn problème. kon am nga fay supporter. am naa fay supporter bu baax sax Yankaw ëppale wu ma fa dara ak yaay gi mu dëkk sax barki alxuraan mbooy gi mu dëkk barki alxuraan am naa fa ay nit. déglul njaan dama fay dem déggoo ma de biir njaan ak yaay déggoo li ma la wax foofu yëpp dama fay dem man ragaluma dara démb dañoo jógee si remise drapeau bi ñoom ñu naan ay wàcc leen ni ñu leen laal mooy la yéen da ngeen dof man góor duma fi maa jaar man la jàpp laay ndaama dartañaa man ma jëkkër ma turandoo daka daan tooñ bëccëg dala bàyyi ba guddi mu duma la barki alxuraan ab jaraaf la man bala jàpp laay ndaama dartañaa la ma tuddee ragaluma dara man góor duma wax jaaral fii bi ma yàlla dimbalee ma nekk 2 mètres si kaw doon 2 bëri gox la teg ka yaakaar ne ragal na ma la yaay nax sa bopp. sa lébu yi neex na. la leer la ma la wax dama ne la 2 mètres la ma si kaw nekk 2 bëri gox la teg góor ga yaakaar ne faal na ma nax naan sa bopp li ma yàlla may na ma ko leneen li maa ko war a lijjanti na bopp noonu la demee. am na solo gars yi nag lenn laay wax benn message boo xam ne ngor gi laa koy lancé wax dëgg yàlla bu ngeen ko gisee muy ñëw du ngeen laajte kan mooy mbër bi. te ay victoire am boo ko doon tiire ci làmb mën na ne da koy tolloo ak Ama Baldé wala mu koy tolleeg Sa Thiès am na xale yoo xamante bi nii ñi ngi ci làmb ñi ngi leen di fay plus de 10 millions jëm kaw moo leen ëpp ay victoire lenn rek moo ko manqué mooy li nga xamante bi nii jàppale yaakaar naa ne bu ngeen ñëwoon teg ko loxo mu am combat regroupement bi ngeen ciy jàpp bu baax a baax côté financièrement ngeen koy jàppale ci wàllum poche bi ci wàllum bolog yeeg kaar yi aussi tamit ngeen soutenir ko natt seen bopp rek fii ak 4 combats wala 5 combats bu demee ngeen accompagner ko bu demul nag ngeen bàyyi yaakaar naa ne di ngeen am roi des arènes wala di ngeen am mbër boo xamante bi ni bokk na ci mbër yi ñuy coow parce que nag depuis Ibamar ba tey yaakaar naa ne maa ngi koy suivre waaye mosul woon a ñàkk jom ci làmb day ñëw bëree teg ko ci jom ak fulla daan dem ñibbi wala daanu dem ñibbi te macha allah victoire yi mi ngi bëgg a bëri wol ñi lay jàppale après ma ñëw ci fii tey bu am. waaw di woo rek xam nga ku mel ni sama papa docteur Niang borom suma assistance maa ngi koy bu baax a baax ndax kooku du sama papa rek sama lépp la ndax ki xamante ne dafa jël ab société am di jël xaalis bi mu fay am di la ko jox naan la dama la koy jàppalee sa sponsor muy suma assistance am na bu nekk cité kër góor gi am na bu nekk Mbour am na bu nekk fële nga xamante ne mooy si nu mu tuddati sa Ndar Saint-Louis xam nga ma koy nuyu bu baax a baax di ko woowaat si combat bi di woo ku mel ni aji bugguma borom la maare xam maa ngi koy woo bu baax a baax xam nga di woo ku mel ni le maire Magay Ndiaye maa ngi koy woo bu baax a baax di woo Amadou Gueye Ati di woo sama ndiyaay Abdou Karim Ndiaye borom black and white xam nga di woo Tara xam nga di woo Omar Sey yi nga xamante ne mooy président africain de surf xam nga maa ngi koy woowaat bu baax a baax di woo suma gars yi depuis Espagne ñoom Mamsal xam nga ñoom Ousmane Thiaw Khadim Ndiaye Bacha Usu Candum waa Espagne mafia Espagne bi yëpp Modou man ñu doon yor sumay cumbu ko yëpp ak Espagne ku ma yeb ma ren bu déwénee kenn du ma yeb leer laa la wax waaw bu gars yi toogee gars yi xam ne lépp dëgg la mooy loolu maa ngi di bëggee bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp xam nga di wax mention spéciale benn grand boo xamante ne bëggul sax may tudd turam muy grand Ibrahima dafa def acte bu nice dama xamante ak moom même pas 30 secondes sax mu jël xaalis bu bari may ma ne ma yow tey laa lay jàppale sa koor ga jox ma xaalis bu bari boole ma benn coach su box boo xamante ne Italie la jógee muy rakkaam di Claudio mu may jàppale di ma defal lépp Claudio je te remercie au passage xam nga je te salue je vois les efforts que tu fais pour moi xam nga je prie le bon Dieu que le Dieu te bénisse xam nga yaa ma gën a xam je suis de tout cœur avec toi je t'appelle aussi pour me soutenir de plus envers la victoire incha allah rabbi xam nga di gërëm suma gars yi nga xamante ne ñoom laa toogal nii xam nga mooy fils de Ibou di Ibou Diop di Ordi xam nga di suma gars yëpp xam nga di gërëm bu baax a baax sama fan si club bi maa leen di gërëm bu baax a baax maa ngi seen taxawaay jigéen ñëpp xam nga maa ngi seen taxawaay góor ñëpp maa ngi seen taxawaay di gërëm bàcca xam nga ay mamsam ay Jibi Diop gaa yëpp staff bi aussi maa leen di bëggee bu baax a baax di woo nag
ñi may woo nii Modou Anta dama bëgg nga daggal ma lii nii original booy garage bi original booy garage yëpp maa leen di woo original booy garage bi yëpp maa leen di woo si bés bi waaw seen yaay maam Samba ak seen papa mu numbe maa leen di woo si bés bi bu baax a baax a baax di woo booy mbayaar yi xam nga li ma la wax di woo booy nekk fële town xam nga booy école bi maa ngi woo booy ruñ bi xam nga booy càmbeen yi xam nga booy yëpp booy safli booy yëpp di woo xam nga BRT bi Abu Ndiasse bu Ngor maa ngi koy ba moom du taxaw day daw rek bu amee client ba amul client day dem yaa ma gën a xam waaw waaw Esaay am nañ combat sax waaw Antou Ndiaye bu Dalifor Antou Ndiaye bu Dalifor waaw loolu leer na waaw xam naa loolu xam naa ne waa ji champion la xam naa ne champion la Mouniang production la de seen deuxième journée yaakaar naa la 24 mai la de waaw ñëw na ba pare waaw ñoo ngi waajal bu baax a baax waaw adversaire bi moom li ma koy wax bëriwul na waaj rek lu mu waaj doyul waaw man ñun moom ci waaj dañoo pare waaw lu mu waaj moom doyul ok aja maa lay fay Modou Anta sant bu baax ñu sant yàlla ba waaw ñu si kawam rek man cargo waaw yàggul le 25 décembre la woon waaw non jëy seen jëy waaw ñu ngi waaj rek ñu ngi xaar rek waaw keroog dem naa ñu ne 12 ans dañ koy waral adversaire mënul am adversaire 12 ans waaw billaay bu ñëwee ñu bëre bëgg naa 12 ans billaay waaw nee na da amul adversaire maa ngi ni lu mu gën a diis gën ma arrangé kay na ñëw wallahi na ñëw billaay na ñëw xaw ma ko de waaw na ñëw loolu méttiwul appliqué moom sax bu ñëwee ba ñu jël ñu bëre ñoo ñëpp bu ñëwee baax na man moom maa ngi fi pour làmb bu ku ci wax rek bu woowee Matar Ndiaye man ma validé loolu du problème waaw pare naa di woowaat ñëpp nag si combat xeeru Ngor gi tamit di woo waa Ngor yëpp dañ ñëw jàppale seen doom tamit waaw maa ngi woo su waa région de Fatick bi yëpp waa région de Fatick yëpp maa ngi di woo waa Mbelu Ngij di woo waa Gandiaye waa Cupaan waa Mboxodof waa Xalambaas xama di woo Île Saloum bi yëpp tamit xama waa Mar Sulu Mar Fafako Mar Looj xama di woo ñëpp waa Jirnda maa ngi woo ñëpp maa ngi di woo bu baax a baax waa Diofior surtout waa Diofior maa ngi di woo waa Djilor Jijam maa leen di woo bu baax a baax a baax di woo waa Fimela waa Diouroup xama waa Diouroup Leeraay maa leen di woo bu baax a baax a baax di woo waa Ñaaxar maa leen di woo bu baax a baax waa Yaayam waa Meme maa leen di woo bu baax Samba Dia xama Baboucar Tumbu fépp maa leen di woo yow di leen wax ne bés bi seen bés la maa leen di woo bu baax a baax a baax di woowaat waa Ngor maa leen di woowaat man li ma bëgg rek mooy gars yi génn jàppale ma kese man buñ ma jàppalee amul lu mbër mën a am si làmb te mënu ma ko am maa ngi lépp na ma gars yi jàppale rek incha allahu rabbi jaajëf waaw na gars yi gaaw teel a génn nag teel a dem làmb day teel a jeex waaw surtout loolu na gars yi teel a génn bu baax di wax ne open press bi le 24 jeudi prochain incha allah waaw maa ngi siy woo ñëpp incha allahu rabbi